maanaam climat fu sedd lay gën a mën a liggéeyam par rapport ak fu tàng léegi nag c'est bon boo xoolee sax batterie lithium mooy tendance parce que boo jëndee système photovoltaïque moom technicien bi batterie lithium la lay conseiller léegi nag ci loolu il faut nga xam nan la adapté ak yan climat lay adapté ak sa local technique batterie lithium yi fi ñuy nekk est-ce que dafa war a sedd dafa war a am aération bu ok à l'abri du soleil maanaam tey yow sa local technique fi nga koy def fexeel ba bu mu nekk ay zinc fexeel ba toit bi xaw a sori ok pour tàngoor bi bañ a fëgg bañ a laal batterie lithium bi parce que lithium moo gën a gaaw exploser ci xeetu batterie loolu aussi il faut le reconnaître ak aussi benn remarque bi ma def bon boo xoolee les power bank souvent c'est du lithium mais yéen ñi nga xamante ne par expérience parce que xam nga technicien dafay dafay dëgër bopp dafay tàmm di def ay test boo demee ci fu tàng maanaam tey naaj bi fu mu tàngee jër nga branché sa bii nii nga branché ko pour mu charger c'est tout à fait un problème maanaam capacité bi sax pour mu absorber pour charger sax problème la ak aussi day gaaw a décharger période du tàngoor jër donc souvent soo leen di installer seen batterie lithium installer leen ko foo xamante ne day xaw a sedd moo xam day am système ventilation moo xam bon day am clim whatever mais l'essentiel batterie lithium yi fi ngeen koy positionné fexe leen muy sedd fexe leen mu xaw a sedd tuuti voilà tàngoor moom waaw ak batterie lithium moom defuñu nen donc la preuve batterie buy voyager sax en bateau buy ñëw lithium yi souvent dañ koy def ci ay frigo voilà comme ça ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax mais aussi moom mooy meilleure qualité parce que rendement am en fait moom day accepter décharge profonde